seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay sëñ xaban waaw maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la ndokkeel ci koor gi di ñaan sunu borom mu mottalil nu ko ci jàmm te nangul nu jaamu yàlla yi ñu ci def yëpp juumte yëpp mu jéggal nu ko soppil nu ko ay rafet ci darajay sëñ Tuubaa sunu borom mën na ko. waaw moom day bi ma jotee vidéo sëñ Makhtar Seck bii moom daanaka dafa jaxase li ma doon jàng sax nag dama ko mujj teg. alquran daf ci am benn façon pirine traduction boo xam ni moom rek la ko yàlla baaxee ci jamono ci li ma gis ndax dañuy firi alquran di wax naan xaala wax na allahu yàlla nangam di firi baat yi di firi maanaa yi moom nag benn baatu alquran lay jël tas araf yi boo gisee foofu may waxu kaana xaqan alayna nasrul muminin waaw wa way la kaaf ja way la liif ba way la nuun nga way la loolu lu bees la Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci sama gis-gis bu gàtt ak bu ñàkk solo ci buñ ko dendalee gis ki ñu borom xam-xam yu mag yi moo di ne cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam yemul rek ci bind li nga xam ni tubaab dañ koo baaxe woon bu ñu duggee réewum jàmbur jël seeni turi maam seeni turi eero tudde ko réew yooyu te loolu feeñ na ci suñu capital yi Cheikhul Khadim wane cofeelam ci dëkk yi mu sañ nga gis Daaru Salaam gis daaru nangam te benn bu ci nekk turu yàlla la benn bu ci nekk mu ngay wone ci li nga xam ne itam moo di juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent yi nga xam ne attribut la yu jóge ci borom bi subhanahu wa taala daarul Kafuur Daaru Salaam loolu itam waxuma moo jëkk africanisé waaye moo jëkk islamisé ay quartier islamisé ay village te loola bokk na ci forme bi nga xam ni forme jihaad la woon pour moom tey jii fépp foo jaar fu cadd masaana nekk tey jii boo fa demee ñu ngay julli ñu ngay woor alaaji yi fa la ëpp ajarati yi fa la ëpp waaye itam zikkar yi fa la ëpp waaye itam xasaay du sëñ Bamba subaak ngoon ak daaray kaamil yi ak njàng ma kon loolu itam ci méthodologie la bokk boo xam ni xëy na saxaaba yi réussir ñu woon loolu trop ci milieu yu ni mel Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo tax yàlla xam naa ni yàlla looloo tax yónneewuñu ay yonent yu ñuul ndax am na ñu doon waajal ñoo xam ne garaatu yonent bi tur wa lañ dul yore waaye liggéeyu yonent yi dañ ci egg foo xam ni macha allahu mooy tax lislaam nekk fi sax fi te Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu gàcce ngalaama. te li ma ci seetlu mooy lii gën a firndeel rek ne sëñ Tuubaa ñi bëgg yàlla ñëpp te bëgg gi di dëgg ñi bëgg sunu borom te bëgg gi di dëgg ñi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg gi wér bëgg nañu sëñ Tuubaa wax nañ ne sëñ bi ci boppam daana wax ne yow mi may jaay bu ma jaayee fu may lambe yow mi may wone yow mi may jaay bu ma jaayee fu may lambe kuñ ne yàlla la bëgg suñ ko waxee li ma yàlla jaral dana ma bëgg kuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg suñ ko waxee ni ma demee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li ma yonent bi jaral dana ma bëgg kuñ ne alquran la bëgg suñu ko waxee fi ma jaar ak alquran ak ni ma alquran ñore dana ma bëgg waaye nangu gi ak gantu gi mi ngi aju ci joxe wiin wi
yow mi may joxe ci lañ may nangoo wala ñu bañ maa nangu waaye sëñ Xaban boo seetloo kàddu yi sëñ Maxtaar Sekk mi da nga yëg ni kii moom xol bi sëñ Tuubaa ngi ci ndax yi mu génne ko amul cofeel ci dara doo ko génnee nii ni mu ko génnee te gis nga buy wax xam nga bindu ko maanaam tiimut li muy wax ci xolam lay génne akum xelam mu di ko jàllale te doon wax joo xam ne ñëpp ko mën a nangu ñëpp a mën a nangu lii mu wax kon waxam ji day wax joo xam ne wax dëgg yàlla jullit ñëpp gis nañ seen bopp ak fu jullit mën a nekk ci àddina gis nga ci wax ji sa bopp loolu moo lay won ne sëñ Tuubaa lu baax la am sëñ Tuubaa li ma mës a dégg sëñ Abdou Lahad Bousso mi ne ci jumaa ji ci Muxaddamatul Xidma wax joo xam ne baat boobu dama ko téye ba tey mooy sëriñ bi xatut ñaawut sëñ Lahad Bousso sëñ Omar defe naa mu xees moo ko waxoon wax ju am solo mooy sëñ Tuubaa xatul ñaawut mbiram ku ne xaj na ci te moom mbiram xajoo na ñëpp loolu feeñ na ci waxi sëñ Maxtaar Sekk ji mu wax man dama ko dégluwaat ko gis ni mu xamlee sëñ bi ni mu gàtte ak ni mu ëmbe ay njariñ wet gu ne laal na ko booy xool wet gu ne laal na ko ba laal wet yu tumurankee laal yoo xam ne ñu bari seetluwuñu ko loolu moo lay won ne ak cofeel moo ko ñoddi ci li muy def ndax yu am solo yi nga xam ne génne na ko te ku ne man koo jariñoo ba noppi waxewul bakkan maanaam li muy wax ak parparloo amu ci waxewul bakkan dafa wax loo xam ne ku ko gëstu gis ko maanaam li mu wax yi mu wax nii ku ko gëstu da nga ko gis da nga ci teg sa bët wax yu mel nii nag moo war di jàll ndax sëñ bi mooy koo xam ne ñëpp a ko bokk dégg nga ci baat li mu doon wax baatu yaatal jëfandikoo na ko ci mooy universaliser mooy sëñ Tuubaa ku ñu war a yaatal la dégg nga mu ne l'islam dafa universel te sëñ Tuubaa universaliser l'islam liggéey na ci liggéey yu yaatoo kon nag wax dëgg yàlla sëñ Xaban xeeti waxtaan yu mel nii su dee bari jàmm rek ay am jàmmoo rek it mooy am maanaam jàmm ak jàmmoo mooy am ndax kii waxul luy blessé ku yàlla bind dafa wax ngir yàlla wax nag soo ko defee te yàlla képp tax ak sellal ku yàlla bind te nga di jullit danga ko mën a jariñoo li mata moytoo wax mooy wax juy blessé mbokk wax joo xam ne soo ko waxee mbokk mën na caa gaañoo wax joojoo ëpp a wax waaye kàddoom yi kàdduy boole la kàddu gu matale ñëpp la nga xam ne kenn ku ne danga ci gis sa bopp yàlla na nu ko sunu borom fayal waaye wax ji dafa am solo lool man di wax dëgg yàlla boobu ba léegi dama koy déglu ak di ko dégluwaat ak di ko partager di ko yónnee ñoo xam ne sax jortu naa ne xëy na doxaguñ ba yam ci wax ji ndax am na ñoo xam ne buñ ko dégloo wax ji dana def jeexit ci ñoom kon nag lii daal bu yaatoo sëñ Xaban yu mel nii su yaatoo ak dal dana am te ak dal nag
ci lañ mën a defee lépp lu ñu bëgg a def ci àddina ci lu baax ak dal moo ko man sëñ bii nag sëñ Matar Seck mi maa ngi door a xam ne wax dëgg yàlla sunu kilifa yi lu baax rek lañ bëgg ndax moom mii fi mu ne ku jaxasoog Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ku jaxasoog Cheikh Mouhamadul Muntaxa la lool ñi xam-xam nañ ne kuy noote Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ca buñ te négul ba muy jamono ji bu yàgg la ko tàmbali woon daana ko fekk ci këram gii di Daarul Minan di ko gane si sëñ Muntaxa fonkal ko boppam moom mii di sëñ Maxtaar Seck sëñ Xabbaan waxtaan wi mu daan def fajar ci RTS booba Serigne Moustapha Bassirou mi ngi Colobane ci Dakar këram gi ci Dakar ci Colobane su ma juumul sëñ Axmal la sëñ bi ne na ko wool sëñ bi da ko daan déglu na ko wool sëñ Maxtaar Seck bi mu ko wooloo mu ñëw sëñ bi dafa jël xaalis jox ko ne ko dama lay sant te di la gërëm ndax wax ju am solo ji nga xam ne fajar gu nekk yaa ngi koy wax te booba ba léegi maa ngi lay topp te ba ma la dalee topp ak tey lu nit mën a jariñoo rek lay dégg nga di ko wax looloo tax ma woolu la di la gërëm jël alal jox ko kon nag lii mooy diine lii mooy lislaam lii mooy bëgg-bëggu Cheikhul Xadim mooy wahdatul muslimin maanaam jullit ñi xam ne li ñu bokk ñoo ko bokk yoonu kenn nekku ci loolu nag naka jekk moom la Sëñ Tuubaa masa nekk di dëgëral mooy waxi suñ borom jooju mu ne jullit ñi ñoo di bokk mbokkook diine googi nag sëñ bi da cee daj lu nekk ci àddina gannaaw sëriñ bi ñi ko fi wuutu daj ci lu nekk ci àddina muy wéy di rafet ba waxtu wi kon daa war a gën a rafet ñëpp maase di éviter ndax nit ku nekk boppam da ko jege di éviter di génne kàddu yoo xam ne su ko sa mbokk déggee mu def ko ñaggi xool ba mënoon naa jàpp dara sax bàyyi ko te loolu dara jël ko am na ñoo xam ne mën nañoo amuk cofeel mën nañoo amuk bëgg waaye cofeel ga ak bëgg ga am na baat yooyu bu ca rotee rek xajamal ko buñ ko déggaatee mën na koo xajamal kon nag képp ku yàlla nattoo ngay wax ak wax ja lu mën a doon ak foo mën a bokk war ngaa góorgóorlu ba la ngay génne di ko wax du doon lu am sikk du doon loo xam ne bu ko sab nawle déggee te doon sa mbokkum jullit dana ko indil dara ci xolam loo xam ne du ko neex loolu ku ne ko war a moytu ñi ko war a moytu nag nun murit ñoo ci raw moom dañuy wax ne ñoo ci raw ju ne wolof yi dañuy wax ne texet la waaye déedéet dama bëgg a wax ne li ma bëgg a wax mooy sëñ bi moom boole day mbiram sëñ Tuubaa wax lu baax ngir yàlla ñëpp jariñu ci day mbirum sëñ Tuubaa musta wate taxas benn boor naka jekk jullit ñi lay bàyyi xel wax ji ma la wax li koy firndeel mooy xasida gii ma tiim di ko jàng gis naa ci bayit yoo xam ne soo ko déggee xam ne kii watewul taxas benn boor latifu bil puf wa bi man taallaqa biya wa bil ummati zidni yartiqa bi mu ñaanee sun borom mu ñeewant ko ñaan ko mu ñeewant ñi aju ci moom da koo ñaanaat mu ñeewant xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yassir jamia sohbati lil yusra wal muslimina rabbi laa lil usra ajjana itam bim ko ñaanalee ñi ko topp
da koo ñaanal jullit ñi wal muslimina la wax rabbi laa lil usra dégg nga ba tey ci xasida gii ma lay wax na ci leneen lu gën a firndeel loolu aslih umuri wa umura sahbi summa umura al muminina rabbi yéwénalal sama mbir maa ngi lay ñaan itam nga yéwénal mbiri ñi ma àndal waaye maa ngi lay ñaan nga yéwénal mbiri jullit ñi rudd lii suubata siaabi abada rudd lii suubata siaabi abada xata aquudal muslimina lil huda loolu la wax bi mu ñaanee sunu borom mu tàggatal ko jafe-jafe yi da ko ni li ma ci jublu mooy bëgg a wommat jullit ñi jëmaleen ci njub te bi muy wax loolu am na njabootu boppam ñu ko yaakaar waaye jullit ñi la wax baatu jullit ñi la jëfandikoo kon sëriñ bi musta ber mbiram ci àddina bi mu ko wóoree ne lii ko yàlla jox lu yaatoo yaatul la ci suñ borom la jóge moo ko jox te ku ne xaj na ci yàlla daf koo defal sharxu sadr maanaam dënn bu yaatu ci xajoo ñëpp wax dëgg yàlla nag suñ xaban ki nga xam ne moom këram togg aw ñamam ba mu ñor ñam yu doy sëkk neex mu yakkal ko boppam teg ko ci digg kër gi ku ko romb mu ne la kaay yor sa loxo yow mi nga xam ne dañ laa woo nga yor sa loxo nag waroo gis ko yor loxoom ne yow nga ne ko sempil sa loxo loolu jaaduwut te nit du ko def kon daal sëñ Maxtaar Sekk ji waxam ji indiwaat na ci man lu yees peq ci ne ndekete kon kii mooy sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ki ko jege day jariñu ci moom ki ko sori mën naa jariñu ci moom bu ko soxlaa taw bu ameel rek boo xam ne dafa dotti berul kenn soo soxlaa njariñam man nga ca jot waxay sun afada waaye manis tafada berul mbiram beru ko kon sant nañ bu baax ci vidéo bi nga ma yónnee sëñ Matar Seck bi yàlla na ko sunu borom fayal ci daraja sëñ Tuubaa waaye waxam ji sori na lool ci xol ni mu jàngate sëñ bi moo lay won ne kii maanuwul ci maanaam ni mu jàppee boppam mooy kenn la ci njabootu sëñ Tuubaa loolu la gis nga ni mu leerale ni sëñ bi def ci alquran nee na ci sëñ bi la mas a feeñe musta feeñ ci kenn dégg nga gis nga ni mu leerale sëriñ bi dëkkam yi mu sanc ni mu leen sanc tur gi mu leen wutal nee na loolu sëñ bee ko mas a def mooy islamiser ay dëkkam gis nga ni mu ko waxee révolution bi sëñ Tuubaa yi indi sëñ bee ko mas a indi ci àddina te loolu dama ne bi mu koy wax li lay won ne ci xolam la nekk mooy tiimul aw kayit di ko liir mubasharatan da doon wax directement li nga xam ne mooy yëg-yëgam ci sëñ Tuubaa loolu la doon wax yàlla na ko yàlla fayal bi jaaxe xaadima rasul assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu